أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واشرح بها صدور من تحلموا شرحا به لا تعتريهم ظلم barke Borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaara mu mel ni tey yéen a ngi ànd ak seen télévision Tayssir TV ñu ñëwoon ci daara yi ki nga xamante ni ku ñu ràññee la ci yoonu islam waaye it kuy taxawal yoonu murid la ñu gën ko xam ci seen Jiili Abdou Khadir Samb mu yore daara yi internat ak externat fii ci Pikine daara yi Masaalikul Jinaan daara yi al ilmu wa tarbiya nga xam ni dana fi jàngale xam-xam waaye tamit daañu fi yar doomu aadama ba mel ni nga xamante ni noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala bëgge kon su ko defee xam naa dañuy jox suñ kàddu gi suñ Jiili suñ Jiili ñu ngi lay nuyu. macha allah yaruñu la àdduna moo lay yar ku àdduna yarul nag bàmmeel moo lay yar ku bàmmeel yarul nag safara moo lay yar yàlla nañu suñu borom musal ci loolu kon teel leen a yar léegi moom moo gën su ko defee nag xeetu jéng boobu boo déggee tur bi dafay doon lu rëy waaye boo demoon ba xool ko fekke ko da ngay gis ni du dara xale bi ci boppam sax jamono bi ñu ko koy def du ci yëg dara loolu li muy demee nag moo di dafa am loo gis lu ne dafa am lu ko waral da ngay gis xale bi ni ma la ko waxee léegi day të nag ay xeet la yu bari léeg-léeg mu nekk koo xamante ne dafay violent di dóor ay mbokki ndonga daaraam wala boog mu leen tooñ wala boog muy daw di fàq di génn daara ja nga xam ne benn mën naa génn sax dara lor ko wala mu génn sax dajeeg ku ko gën a doy waar ëpp ko mu xel mu yóbbu ko ci gang boo xamante ne dañuy mujj nekk ay bandi loolu ku ne gis na ko su ko defee nag ngir éviter loolu dañ leen di téye rek méthode du téye leen xabal leen téye seeni tànk su ko defee loolu du doon lu wéy te li ci gën a yéeme sax boo ko seetee du doon sax ceeru daara ji wala boog sax du doon azakay daara ji ay benn lay doon waaw su ko defee nag buñ leen jéngee nii jéngati leen ñaare sax du mat ñetti yoon ñu daal di bàyyi li ci gën a yéeme am na ñoo xamante ne sax ñooy jur seen doom ñëw ci sëriñ daara bi ne ko dégg nañ xale bi li mu fi nekke dañoo bëgg nga jéng ko man mii sax da sama internat bi am na koo xamante ne nii doom ji daw na ñetti yoon loolu la ma wax fi mu ne ma ne ko man fii duñ fi jéng defuñu ko fa sax de dañoo mujj jël ko am fuñ ko yóbbu waaw fuñ ko yóbbu nga xam ne kon pour wan lan la rek way jur yi seen bopp sax léeg-léeg ñoom ñoo koy bëgg waaw am ma sax ay kilifa yoo xamante ni su ma la waxoon seen tur dañoo nekk ci télévision ay kilifa lañ tey di ay sëti Sëñ Tuubaa rek ñoom wax ci seen làmmiñ ne ma jaar nañ foofu te tey boo leen gisee ni doo ko mus a xam te loolu dañ cee sant yàlla ndax li mu leen jural moo di defaru ñu nekk ni Sëñ Suhaybu daaraam ji ñu xam mooy ji ne ci këram gi mais dafa amoon yeneen i daara am ma daara joo xamante ni ngir loolu rek la xale yu tey foofu lañ leen di yóbbu te kuñ fa yóbbu ñaare boo fa amee ab diir da nga defaru waaye li ci gën a yéeme sax mooy ñiy wax naan droit de l'enfant ñoom dañoo xamul ni xale boo ko defarul ci ak ndawam bu màggee bomb lay doon mu nekk nii sikki si ngay gis nii yépp ñu di ko jàmbat nga gis xale yi di sàcc man bu yàgguloo rek jël nañ sama téléphone ci oto bi këf ko dem nga xam ni ak yeneen yoo xamante ni mi ngi ci dëkk bi waxuñu ci góor jigéen ñi ngi fi lesbiennes yi mi ngi fi ak yeneen ak ñi nga xamante ni dañuy leen di dénk ay mbir ñu këpp kees ga waaw yooyu yëpp ñu bàyyi ko fi waaye li ci gën a yéeme sax mooy sëriñ daara bi nga xamante ne moom la mbir mi dal ci kawam ñu di ko wax sëñ Cheikhouna Gueye dëkk fële ci Njaañ wala ñen di ko wax sëñ Xaadim moom kilifa la kilifa goo xamante ni xale bu tuuti nga yóbbe la nga jël kilifa di ko mënote ci kanami njabootam ñu ne deetawaaye xale bi nga xam dafa war a sàkku barke ci sëriñam sàkku barke ci ay waajuram nga jël ay waajuram jël tëgg ba doon defar jéng ba yépp tëj ñoom li ñuy def sax xamuñu ko nga xam ne loolu lu doy waar la ndax xale boobu waru ko woon a jar xam nga tubaab yi dañuy nax rek droit de l'enfant bi ñuy wax mooy ñoom seen bopp sax gëmuñu ko ndax gannaaw bi gis naa ay photo ak i vidéo yoo xamante ni ñoom seeni xale dañuy def lu doy waar nekk dañuy drogué wu dañuy rey dañuy def yu doy waar
te ñoom dañ li gis naa dañ leen a manote kii leen jéngi leen di leen tëj comme ni nga ko waxee nii nga xam ne kon yooyu yàlla nañ suñu borom musal eggaguñu foofu kon daara daal doonul foo xamante ne dañu fee bundu xataal ay nit di leen torturer di leen sonal déedéet dafa doon foo xamante ni dañ leen fay defare nga xam di leen fa yare te yar moom dafa am lum laaj gis nga tey jii nit ki soo ko bëggee dimbali doo ko yërëm yenn xeeti yërëm yi te gis ñoo xamante ne dañuy am seen doom nee na ñooy dañ koo bëgg te koo gis mu jur bëgg na waaye nag da ngay jël bëggeel googu jaay ko jënde ko nag lu gën loolu dinaa la ci jox benn misaal ci koo xamante ne bu ñu ko tuddee rek moom dana mat sëkk misaal muy Seexuna Ahmadul Xadim moom ay doomam yépp dañoo tegu ci yoon ndax nee na suñu borom ci boppam moo leen yar rawatina ñi ñëw gannaaw géej gi nee na bi mu jógee ci géej gi suñu borom da ko wax ne ko sa doom yi noo bëgg ñu mel ni xam nga loolu lu yéeme la waaye terewul daf leen a jaarale fi mu leen war a jaarale ku demee ne sëñ Abdul Ahad sëriñ Saalixu sëriñ Shuaybu dafa woo seen nijaay ba mu ñëw sëñ Xamsatu Jaxate mu ne ko say jarbaat ñi ki nii dama bëgg nga dem ak ñoom ci sama dëkk bii di Touba ñu jàng fa alxuraan yar leen ndax dafa am lu ma def ci yow loo xamante ni amatuma jotu def ko ci kenn moo tax ma jox la waaye nag du caagi ne sax li nga nekk seen nijaay waaye bi ñu demee foofu coono boo xalaat rek dund nañ ko foofu sëñ Abdul Ahad Mbàkke dégg ngeen ko màggalu 87 mu wax ci làmmiñam ne Touba gi di tumburanke gone am na fi nee na gis naa ci sama bët jigéen di sebet ndongo yi wër ko di ko ñaan sebet ma duma leen mën a may lépp ndax dama ciy bëgg sama xar mais toog naa ci Touba gi ku gis luy xuyu guddi dafay daw yuuxu ne dafa jommi dara luy leer ci dëkk bi doo ko gis mu wax na sama waajur ne ko toog nañ ci Touba gi ñun jabaru sëñ Touba gi bu ñu lekkee ndawal dañoo jàppal mbëtt te boobu jamono boobu cheikh yi ca Jurbel ñi ngi daaneel ay xar ay giléem ay bëy ay nag waaye gis nga loolu lépp sëñ bi daf leen koo xañ ngir former leen waaye ku ne gis na résultat bi sëñ Abdul Ahad Mbàkke nekk na xalifa sëñ Touba ñaar fukki at ak benn sëñ Saalixu Mbàkke nekk na xalifa sëñ Touba fukki at ak juróom-ñaar kon loolu ku ne gis na ni formation la woon rek te wàññiwu leen woon dara tey jii nii sax ñoom dañ koy bëgge di ko nettali sëriñ Shuaybu Mbàkke mi leen ñetteel ku ne gis na daara yi mu yoroon waaw nga xam ni kon loolu wàññiwul dara te boo ko seetloo sax Sénégal dañoo naa fekk rek ak tamit xam ba ca ak tamit maanaam ñàkk a ñeme dëgg waaye ñi jaar daara ñëpp résultat bi moo di du ñu sànk mukk ñi fa jaar nag bañ defaru nag ba noppi waxuma jaar fa rek dem waaye ñu jàngal la yar la alxuraan toroxalul kenn tàddeerul kenn léeg-léeg nga jël sa doom yóbbu ko daara ñu ne la xanaa bu amee âge bi da nga ko dugal école mel na daal daara ji moom waaw ndax dañ cee teg sax balaa moo tardé waaw ñoom moom waa daara moom ak ñoo xam ne sax dañ fay yóbbu nit da ngay dégg sax ku leen dil doomam ne ndax bu fi amee at dana mokkal alxuraan kon mokkal alxuraan ci benn at mënta ne ñu ne dañoo bëgg kat mu bañ dañoo bañ kat mu tardé dañ ko bëgg a yóbbu école waaw xam ni kon loolu kenn xamul lu mu doon te alxuraan dafay fal nit sëñ Tuubaa dafa wax ni inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku nee na jàng alxuraan nee na nguur la nekk nii nguur gi ñuy xëccoo bu ko buur yi xamoon kon dañuy jàng alxuraan moo gën a neex nguur te nee na képp ku bëgg a muccit alxuraan ngay jàng moo tax mu mucc mooy gaal gi lay muccal sëñ Tuubaa nee na li ma am lépp alxuraan moo ma ko defal rafa anil quraan rafa an xafada man saahu taqaddumi fan xafada nee na alxuraan moo ma yëkkatiku goo xamante ni suufeel na képp koo xamante ni sa mag yëkkatiku daf laa naqari nga xam ne kon loolu lépp fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu bi tartiiri quraanin azimin yaqi karba nga xam ne wax na ci daal lu bare nga xam ni moom moo doon alxuraan moo doonoon ay mbiram mu wax ni suñu borom moom loona ma ko sana ma ko waaye tamit doon loona ma ko muy awrastukal kitaaba laqantukal kitaaba mallaktukal kitaaba nee na mallakanil quraana tamlikan yadum bi annani xillun wa xibbun wa xadim suñ borom moom la alxuraan moom gu sax ndax maay xaritam maay soppeem nga xam ne kon noonu la demee moo tax dëkk yi ngay dégg yëpp sax sëñ bi sanc ko dañ koy tudde ay dëkk waaye daara la ko defoon nga xam ne fu mu sanc rek daaraa tax mu sanc ko fu mu sanc lu tamit daaraa tax mu sanc nga Tuubaa gi bi mu ko sancee da waxoon ni alhamdulillahi alkarimi dilminan ala ishtigali bi furudin wa sunan chakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa ma aaqani
wa qaadani ilayhi bi taxalim baadi ma hada bi taxalib ba ci waa fawzayni ba ci wa fi taallumi wa fi taalimi wa fi ishtigalin bi hudal maalumi nga xam ne kon loolu moo tax sëñ Tuuba sanc ko waaye da ngay gis tam ba ci njabootam gii fi mu jeene ñu xam leen mën nañ ko tàmbale sëñ Mouhamadou Moustapha ci ndóodi googu daara la ko defoon waaye moom ci boppam sëriñ daara la woon moom da daan jàngale ñii nga toogee nii ma toog noonu la daan def di jàngale moom sëñ Mouhamadou Moustapha waaye daawul yam sax ci bu nekkee ci dëkkam waaye bu doon tukki sax day yóbbu téere yëpp waaye doomi sëñ Tuubaa yi mu ko booleeloon ñoom sëñ Abdou Lahad ak ñooñu nee na mosuñoo jël bind moo tax mu daan ànd ak ñoom su demee ba dal balaa mu nuyoo kenn dana leen jox seen bind ba noppi soog di wax ak mbooloo mi sëñ Fallou Mbacke ci boppam it noonu la meloon daan jàngale moom ci boppam amoon ay daara moom rek li mu sañ ci ay dëkk mat na téeméer safara mat na ñaar fukki dëkk léegi bi mu noppee jumaa ji moom sëñ Fallou dafa def daara tudde ko daarul maarif nga xam ne ba fii may waxe yow sëñ As Jaxate ma nga fay jàngale nga xam ñi gën a dégg loolu arabe ci Touba foofu lañ génne waaye boo jëlee sëñ Bachiru gis nga ko nam meloon moom it dëkk yi ba ci dëkk bi fi sëñ bi nekk jamono yi xalifaam baax bi yàlla na fi yàgg te di xalif général des mourides sëñ Muntaxa muy tiibu nafs ak yeneeni dëkk sëñ Mouhamad Lamine Baara noonu ba ci sëñ Abdou Lahad ay daara yu bari la waaw mu ci moom laa jëm si ba ci sëñ Abdul Xaadir moom samp na lu mat ñaar fukki daara ñu bari xamuñu loolu moom nitu daara la woon moom it ba ci sëñ Saalix Mbàkke nga xam ni moom siiwee na daara yi moom laa wax sax mooy borom daara yi comme daara yooyu nga wax am na xasida bu ma def ci moom boo xam ne juróom benn fukki way la maa ngi ko tàmbalee woon xamdan li rabbil wara mu'til maziyaati ala huma min jawaadin di atiyaati ala alxalifati najlil qarmi sayidina xadimi xayril wara jaali dujunnaati a cheikh saalihin mbakki wuldi xadimi afdali nnaasi min maadin wa min aati waaye may lim nag liggéeyam nga wax ni inna naraahu yuhibbu al-ilma yaxdimuhu bima ladayhi min amwaalin wa awqaati taalimu qur'aani rabbil arshi mihnatuhu bana kataatiba maxaaqal jahalaati bana madaarisa taaliman wa tarbiyatan hada kasiran ila rabbi samawaati minha njurul got wa ngéejaan jàppundal wala gan ndookaa wa ñaaru wa xabbaan lil hidayaati minal kataatibi xelkom wa hiya akbaruha fiha kasirun min amalin ajibaati nga xam ni balaa muy sanc xelkom dëkk bi mu njëkk a sancal boppam bi mu koy sanc ne 17 ans la am daara ji mu njëkk a sanc boobu 17 ans la sëñ Saalixu am moom koy yéemee na ndax moom dafa jàng rek wéyal amul rupture jàng alxuraan teel koo mokkal ñu dem yóbbu ko mbaakool mu jàng foofu xam-xam yëpp fànn yëpp daal di samp nag daara waaye bi mu laata samp xelkom daara yi mu jot a am rek mat na fanweer yoo xam ne sanc na ko ci loxam xelkom boobu bi mu ko sancee ci jamono yooyu fukki daara ak juróom la ko def moo tax ma ni fiihaa yexun mooy yaa bi mooy fukk haa gi mooy juróom fiihaa yexun min kataatibin wa mazraatin masajidin wa raiyatin kasiraati mu am mbay am ay jàkka am tamit li nga xamante ni mooy sàmm nga xam yooyu la fa def waaye saa buy defar dëkk maanaam daara yooyu jàkka la fay njëkk a def soog di defar na yi nga xamante ni mooy jàkka yi nga xam ne ku ne xam na sëñ Saalixu ci yar nee na moom sax sëñ Tuubaa moom la ko rafaate la yar moo tax kum jàngal nga mën kum yarit nga yaru waaye sëñ Chouaïb bu dégg nga ni ma la ci wax 1945 ba 91 bi mu wàcc liggéey ci daara ji rek la ne génnul Tuubaa ba mbàkke yi nga xamante ne sax ñooy sëti sëñ Tuubaa yi ay junni la ci mokkal alxuraan ñi ci ëpp foofu lañ jàng ñii ngay gis nii ñëpp foofu lañ jàng ba ci suñu ilimaan yi sëriñ Moustapha fa la ne woon bu sëñ Abdul Xaadir sëriñ Fàllu tam fa la ne woon ba sëñ Bachiru mii ngay gis porte parole bi fa la jaar ak ñeneen waaw gis nga ba sëñ Abdul Karim mii ma la doon bu sëñ Abdul Lahad foofu la jaar foofu la jànge waaw ñu bari nañ lool te moo sëñ Saalixu nag ñoo ko seqoon dañ doon échangeante sax ay kiim maanaam sax sëñ Chouaïbou moo daan def comme jàngal ba nga mën mu jox la sëñ Saalixu am na bis sax am ku ñëw ci moom gis ne doomam jox na ko sëñ Saalixu mu ne ko man de sama doom yow laa ko joxoon ndax gis naa ni yaa dax jàngale mun a tekk ba mu yàgg mun a ci yéen a umpalee sëñ Saalixu mu ne sëñ Saalixu de moo ma dàq jàngale moo ma dàq yar xam loolu ci baaxam la rek sëñ Chouaïb bu wax loolu
waaye ki nga xamante ni mooy caatam sëñ Murtada kon ne gis na ko mooy ni mu mel ci jàngale nga xam ne institut islamique yi fii may wax ak yow moo ko ëppale ci Sénégal gi mën naa sa Afrique de l'Ouest ndax lim ci am ni lim bi ci moom rek nga koy dégg muy institut Azhar yi nga xamante ni def na ko moom it ñu baree bari bàyyi ko ci nga xam ne comme boo ko seetloo daal sëñ Tuubaa loolu moo wax ne suñu borom moom loo na ma alxuraan duy waxi kese waaye lu wóor la loo xam ne boo ko xoolee gis ko boo dégloo dégg ko ni ko sëñ Fàllu bu sëñ Chouaïb bu waxee woon mais sëñ Tuubaa lépp lu mu wax boo seetloo rek da nga gis lu ko dëggal da nga xam ni kon loolu kon daara yi nañ bàyyi nit ñi te itam leen tam am na ci sëñ Majaw mooy képp koo xamante ne am nga doom soo ko yóbbul mu jàng alxuraan di ngeen ko layoo ndax sëñ Tuubaa dafa am bis sëriñ bàyyi sëriñ Jatara ku ne xam na ko mu ànd ak baayam ñëw ci sëñ Tuubaa ci Jurbel léegi bi nga xamante ni nuyoo na sëñ bi nag bu gisee xale li muy njëkk a laaj mooy fan la toll ci alxuraan sëñ Tuubaa loolu moo dem mbiram mu ne ko nag sama doom ji de mokkal na sëñ bi sant yàlla ne na tari nee na mu daal di tàmbalee tari ba sori sëñ bi ne ko baax na daal di wax ni képp koo xamante ne am nga doom mokkal alxuraan jàppandi ci moom nga sàggan ba mokkaloo ko mu jël loxoom bu tedd bi dóor ci suuf daal loolu dara jaru ko ci àdduna nga xam ni kon te góor ak jigéen rek ñoo war a jàng amoon na tam ñu ñëwoon ci moom fekk mu amoon comme leen mayoon biñ ñëwee nag mu leen laaj nag naka la def ci kër gi ñu ne ko moom de am na fa doom bu jigéen boo xam ne bu doon góor mata dal jàng sëñ bi ne leen bi mu dee jigéen nag nga xam ne kon jigéen ak góor war a jàng te sëñ Tuubaa gis nga ay ñim yoroon moom seen bopp soxna Faatimatu Jaxate ndey sëñ Saalixu ku ne gis na ni mu meloon nee na ik fi nii sëñ Saalixu nee na ci làmmiñam la ko mokkale kon bu jàngaloon du ko mën te bi ko maam Cerno di jël si mi ngi ko fekk muy tari alxuraan soxna Mareema rakkam noonu waaye soxna tuuti Jóob ndey sëñ Murtada noonu la meloon ci alxuraan waaye njabooti boppam ñim yoroon ba tey mën naa ci tudd ko demee ni soxna Aw Buso nga xam ne sax bi sëñ bi di bind téere bii di Matlabu Chifa yi dafa koo dicté nga xam ne sëñ bi dafa feebar mënta yëngal benn cër kooku bu jàngaloon loolu du ko mën waaye ku demee ni soxna Muuminatu ku demee ni nga xam ne bind na ay way ci fiq soxna Muslimatu ku demee ni soxna Maymunatu Kubra soxna Maymunatu Soxra soxna Maymunatu Kubra moomu sëñ Tuubaa bi mu demee Mauritanie dafa Cheikh Sidiya da ko woon benn doom bu mën alxuraan mais ne daal ko ci cax sëñ Tuubaa di ko wax ne am naa doom bu jigéen bu mën alxuraan léegi nag bi sëñ bi jógee ci géej gi nag ci Ceyeen ci la am soxna Maymunatu bi mu ñëwee Jurbel nag ba am fa ab diir Cheikh Sidiya am ñu yebal ci sëñ Tuubaa biñ ñëwee nag soxna si fekk na jàngal alxuraan ba mokkal ba bind kaamil bu rafet soxna sëñ bi nag daal di koy wax ne ko sama gan yi te yaa leen di teral waajal ay ñam bi ñu ko defee ba noo jox leen ñu jëfandiku sëñ bi nag woo ko mu ñëw mu jël kaamil bi nag won leen sama doom bii moo bind kaamil bi ñu di ko yéem mu leen ndaxam moom mi bind kaamil bi de seen ñam yi ngeen doon jëfandikoo moo ko defar waaw nga xam ne kon loolu day wane ne kon doomi sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp a jàng góor ak jigéen nga xam ni kon ku ci am sa doom daal balaa moo jàng leneen na jàng alxuraan te alxuraan encore une fois du tardel kenn moom au contraire daf lay jëmale ci kanam ndax ñi ko jàng yëpp jàng ko ni ñu ko war a jànge du ñu ñee seen morom ci benn fànn nag dañ leen di ñee waaye ñoom du ñu ñee kenn te jullit nag bu fekkee ne xam na ne alxuraan wax yàlla la wax dëgg yàlla warta bàyyi bañ di ko soññ ci mu di ko jàng di ko jàngal njabootam waaye da ko war di ko jàngale